لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيد الأولين والآخرين سيد الراكعين والساجدين سيد الآمر بالمعروف والناهي عن المنكر سيد اللائقين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki téléspectateur u Malikia TV leeru Maodo yi ci biir réew mi yi ci biti réew seen mbokk seen xarit al oustaz Alhaaji Malick Dieng fii ci Makkatul Mukarrama ci fii ci Muna incha allahu taala ñoo fas yéene waxtaan ak yéen ci yi nga xamante ne bii ne ci la ñu toll. waxoon nañ ci Arafat jàlle woon nañ ci Muzdalifa demoon nañ ci Muna barki démb waaye tey ñu ngi dellu siwaat Muna fii tey fa tabarakallahu. xam ngeen ne ba ñu jugee Arafat jàll Muzdalifa for sunuy xeer dañoo ñëw Muna fii dem sànni suñu jamra bi ñu sànnee jamra ba noppi nag daal di watu daal di summeeku nag ñu ngi suñu jour tabaski fa tabarakallah. ñuy ñaan yàlla yal na yàlla jéggal ñëpp jéggal nañu ñëpp yàlla baal ñëpp ak yàlla ñun baal nañu ñëpp yal nañu yàlla jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك